salaamaaleykum gars yi bégg naa leen mbaa lépp tawféex ñu ngi leen dalal jàmm yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen bii di Al Muslim TV rawatina yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel seen émission bii di samay xalaat comme niñ koy faral di defee rek chaque jamono ñu xool li nga xamante ni moo gën a nekk actualité wala li nga xamante ni moom moo ñu marqué ci semaine bi wala ci weer bi ñu ñëw waxtaan ci ak yéen joxe ci suñuy xalaat. di jégalu aussi si gëj a def vidéo bi yenn saa yi manqué de temps moo koy waral bu fekkee gan nga ci seen bi aussi invité naa la nga abonné te partage aussi bu fàttee joxe ñu sa xalaat si biir commentaire yi di la ñaan aussi nga suivre vidéo bi ba mu jeex bu la neexee aussi nga like vidéo bi pour mën ñu jàppale ci liggéey bi. li xew ci dëkk bi jégg na dayoo torop buñ ko doon lim duñ fi jógee. mais dañuy xool li nga xam ne moom moo ñu gën a marqué ñu waxtaan si ak yéen dafa am benn émission bi nga xamante ni mu ngi daw fële ci Seneweb ñu tuddee ko néegu sëy émission bi nag am na bu ma fa seetaan boo xamante ni dama ko gis mu nekk émission bu ma marqué trop boo xamante ni wax dëgg yàlla bokkul ci émission yi nga xamante ni day protéger valeur nit ñi ndax Sénégal wax dëgg neex yàlla ba ñu waxantee dëgg rek. valeur yaa ngi nax saay te caaxaan gi mu ngi bëgg a jéggi dayoo nag ndax buñ demee ba oustaz wala soi-disant oustaz toog ci biir télé ñëpp di la seetaan ngay wax yoo xamante ni ab xale bu ndaw sax rus na ko wax gars yi dañ leen di jégalu nag balaa ñu leen di tegal vidéo bi parce que am nay wax yu ñaaw yu ci ne mais nag il faut ngeen muñ déglu ko parce que ci lay bokk moo tax ñu xam exactement lan lañ bëgg a wax. ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi. man de boobu ñuy def ci biir ci diggante bi. xale góor yi ci régime ngay wax. xale yi góor yi ci mbedd mi ak yi ci régime bi yëpp parce que jamante moom ñëpp a koy def. waaw ñamante picc yi dañ koy def. am na benn waykat boo dégg mu ni. picc yeeg. xar yeeg nag yeeg lépp. moo tax sax dañuy jàngale laab ñu ni. xam nga sallallahu alayhi wa sallam boo gisee am na ku mas a ñëw laaj ko na ko ndax bopp zakara su duggee ci biir loolu jigéen yor lu mu tudd. caama yow lay waxal. kon léegi Seyda loolu jigéen yow lu tudd mooy awrub jigéen. am pëy rek pëy. waaw wala bëy. pëy. waaw léegi nag pëy moomu nga xam ne si moom la jigéen yor. bopp sakara bi bu ci duggee. moo xam tooy da moo xam tooyu. pëy la wax de pëy la tudd. caama ci arab boo koy jàng pëy lañ la koy jàng. mais yow sa dégguñu arab ci olof. mais caama nag. léegi loolu dina nakare li jënd. léegi noonu du nakare lëf. non mais caam loolu day nakare li jënd. oustaz ëpp naa def pour wax gis nga Seyda oustaz ëpp naa def. wuyu ma fi xam nga la rek am koy kaay tekkalee ma sama micro. defal naa non dama ne da nga dëgg ñun duñ ay tubaab. waa léegi d'accord les saane waxoon am pëy waxal am pëy rek loolu la l'islam jàngale. bopp koy pays un pays le prix nga wala mat ëpp naa def yow tamit. caam noppi naa man déglu la ko bu duggee ci lëf bi foofu noonu bu tooyee bu tooyul yëpp sang farata war na. rafet na nii laa ko bëggee laa bu sangul yëpp boobu noonu bu duggee rek. bu duggee rek ci biir. nañu woo bu ñu woo ñu. Jamra bu ñëwee. Mama Taaj xam nga lay wax Mama Taaj day ñëw. na ma woo. oui ba caama ñun dañuy jàngale de. li ñu wax. fiq fu ñu yóbbu ñu wax ko. non neexul ba neexul nag mais doy na waar trop réew mi mënuñu xam ban façon réew la quoi réew moo xamante ni loo bëgg a wax rek am la ca des. politiciens yaa ngi seen benn côté di traumatiser nit ñi ci yoo xamante ni benn njëriñ amu ko ñu ne déetuwaay ñi nga xamante ne ñoom lañ tuddee kilifa diine soi-disant kilifa diine ñu ñëw taxaw publiquement di wax yu vulgaire yi te boo ci waxee ñu ne la jàngale la dafa war a leer fii ñun ñëpp dégg nañu olof fii koo fi wax olof xam na lan ngay wax mais il faut ñu jaar ci digg bi léegi ñun ñëpp télé yeeg rajo yeeg même ci wàllu kër yi lépp lu ñuy wax rek bu amul sexe ñun duñ ci waxtaan duñ ci sawar gars yi réew mu mel noonu nag lu la dal jàppal ne yaa ko teg sa bopp gis nga réew am na loo xamante ni da nga koy rus wala nga koy jomb kilifa gu toll nii toog ci biir dëkk bi nit ñi di lay seetaan ngay wax sa wax yu ñaaw yi kii bu toogee ba heure bii di dundam wala ñu koy xoola muy continuer def liggéeyam wax dëgg yàlla Sénégal googu nag war nañ ci wax lool li tax ñu jàpp Ahmed Cissé li tax ñu jàpp ñeneen ak ñeneen wax dëgg yàlla ñii lañu war a jàpp nag ndax Ahmed Cissé li mu wax niñ ko ñaawloo woon noonu la ñuy ñëwaatee ñaawluwaat yii nii ndax yii yëpp façon nit ñooñu la rek
même bu ñu amee xam-xam amuñu yar jubuñu te jekkuñu te jaaduwuñu waruñu bokk si ñuy wax réew mi nag nekk na loo xamante ni léegi ku jot wax joo xamante ni amul yar amul teggin gars yi képp ko xamante ne yaa ngi ci réew mi sa xel dal yow yaa ma mën benn xel mënul dal ndax rek genre nit ñi bon ndaara wax yu bon yi suñu jëf yi léegi bon na suñu wax yi bon na ni ñu dundee doy na waar torop Sénégal yal na yàlla dolli fi sutura rek encore une fois ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ñàkkoon seen bakkan ci accident bi amoon fële ci yoonu Kaffrine di ñaan yàlla yërëm leen te woyofal suuf seen kaw yal na yàlla jéggal leen seeni bàkkaar ci barke Yonent bi ñi nga xamante ni ñoo ci am ay gaañu ñëpp yal na yàlla yëkkati leen yal na yàlla wéral leen ba ñu delluwaat ci seeni activité te accident boobu ñu ñaan yàlla na fi gëj ci barke Yonent bi gars yi ñu delloowaat xel yi te defaraat taxawaay ndax wax dëgg yàlla yii rek moo tax dégg façon wax ju ne Sénégal léegi débat yëpp wàllu viol la wàllu lomotif wàllu sexe loolu rek si la ñuy waxtaan nañ waxante dëgg nag mais loolu jëmale ko réew kanam réew moo xam ne guddi ba bët set suba ba ngoon li ñuy waxtaan yëpp diggante jumbax ba ci oom la réew moom doy na waar ñiy waaraate bu ñu waxtaan ci wàllu sëy waxuñu lu am solo ñi nga xamante ni ñooy faj mënuñu wax ba pare te duguluñ ci wàllu sëy réew mi doy na waar torop te ñun ñëpp foofu la ñu orienté suñu xel yi moo tax façon jiyee bu nekk dañ ko dégg façon bu musiba bu ne diw tëddee na rakkam papa ji tëddee na doomam yaay ji tëddee na doom ji façon jëf ju ñaaw bu ne di nga ko dégg te lii rek moo koy waral dañuy dem ba mujj si day mujj banaal day nekk loo xamante ni day ñàkk fayda ba ku si ne sa xel dina dem ci ku la neex te wax dëgg yàlla loolu nag réew moomu noonu bu mel noonu mala yi sax ñu tane sax meluñ ñi ci wàllu sexe waxuma la ak ñun nit ñi nit yàlla da kaa teral yàlla da kaa tatagal yàlla da kaa fonk kon nag nit war na am ay valeur yoo xamante ni daf koy mën a incarner ci boppam ba lu nekkul lu ko neex lay wax joo xalaat ne mën nga ko def am na ñu la ko dàq mais liy tax nga koy def te sa morom du ko def rek loolu fa la nit ñi da rawante da nga war a gëm ne neew kese nekkul yow yaa mën a wax fii jëf ju bon wala wax ju bon ñëpp mën nañ ko mais ku si ne da nga koy jombale sa bopp foo loolu mooy nite nekk nit nii rek am jëmm am tànk am nopp loolu ñëpp am nañ ko loolu ñëpp mën nañ ko mais nite mooy nga am xel tuuti ba loo xamante ni balaa nga koy génnee sa làmmiñ bi nga segg ko si sa xel mi segg ko si sa bopp sa xol bi xalaat ci bu baax ba balaa nga koy génnee nga xalaat ndax lii baax na ci pénc wala lan lay mën a def si pénc ndax ay ndaw ñoo lay déglu internet bi nga xamante ni ndaw yi kese si fees nga tiim leen di wax yoo xamante ni teguwul fenn lii daal jaaduwul jekkul kii nag moom wax dëgg yàlla xam naa ne moom dañ ciy wax rek waaye gaw ma mu jëriñ mais dañ koy wax pour yow mi nga xamante ni yaa ñuy déglu wala dañu seetaan nga mën ci jàng ba ñii nga xamante ni amuluñu benn njëriñ réew mi ñu bañ la tardeel gars yi samay xalaat loolu la woon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi di leen jox dig daje ba beneen yoon jaa ngeen jëf